yéen ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor
yor bakkan waxal jërëjëf maam borom Touba. ma ngoog Sénégal ku fi am siti baa ngay sëy di gaaw yegg wala nga am hémorroïde yow la neex waaye garab yu koy faj mi ngi ci réewum Sénégal ak Seydina Ousmane Sourang borom xelkom xéewal nee naa xéewal foofu la fekk baax xelkom xéewal indil leen ay garab yu mucc ay bokk na ca góor fulla garab la goog goo xam ne nee naa góor gu ko jël da nga yëg ni yaa ngi dolleeku sa ngóora góor fulla di faj impuissance sexuelle gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a yegg boo daan def juróom ba jël sunu garab gii di góor fulla jàpp ne léegi yaa ngi def fukk ak juróom góor fulla garab la goog goo xam ne yëmul foofu boo néewee kartan boo ko dee jël da nga yëg ni sa kartan mi ngi dolleeku góor fulla góor gi koy jël di bëri fulla saa boo xëyee sa soxna di gën a kontaan ci yow góor fulla yëmul foofu ndax ku koy jël waxuma la gis hémorroïde waaye sax doo dégg hémorroïde kon ku néew kartan wala ngay gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a daanu jëlal garab gii di góor fulla te Seydina Ousmane Sourang borom xelkom xéewal indil ñu ko yëmuñu foofu ñun xelkom xéewal am na ni tam yeneen i garab lu ci mel ni asaafi nga xam ne lépp luy suti da koy faxas ba mu set yaram yuy xasen ba ay gët yuy xasen tànk yuy metti yeneen wuy tàng ba ballottement impuissance gaaw a yéeg wala manque d'appétit ñu amaat fa itam beneen garab goo xam ne mi ngi faj seere hémorroïde ballottement manque d'appétit moom it da koy faj képp koo xam ne yitti woo nga ci garab yi mën ngaa jokkoo ak Seydina Ousmane Sourang borom xelkom xéewal ci 77 900 13 86 77 900 13 86 wala nga jokkoo ak service commercial bu Baol Média FM ci 78 109 50 00 78 109 50 00. ngeen bàyyi ci xel bu baax adresse bi Mbàkke ba wala tableau caabi en face rajo Baol Média ci kër maire Awa Sow beneen place bu bees bi ñu leen ubbil nag ci Touba moo ngi nekkee ci yoon bi jëm syndicat boo ñëwee ba ñaari pëna jëlal yoon bi jëm syndicat boo ñëwee ba ci miir bu weex bi foo laaj ca place su xelkom xéewal daañu la ko wan samedi bu ne nag ak dimanche ñoo nga foofa ngir di fa recevoir yenn ci sunu ay clients yi dëkk ci boobi le gox yéen ñi bëgg ku leen seetal bépp façon seet boo bëgg dañu la koy seetal ci anam bu jaar yoon ndax nag ay ndongo lañ yu tarbiyu ba am bile xam-xam tey lépp nag ñu teg ko ci siraatal mustaqim ak Seydina Ousmane Sourang borom xelkom xéewal da ngay dund gu neex. Xelkom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Xelkom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey